andul grand andul tuuti waaw après dinaa la wax lii ngeen di gis nii caari géej lan koy tànqee ci booru géej gi nii géej gaa ngi nii essence baa ngi nii dafa ball fii ci caara yi ba fa waaw booy kii fàllu mi ak Modou Kane ñoom ñoo ko gis fii ak maam Cheikh Awa Balla moo nekk nii fàllu moo nekk nii kii mooy Modou Kane moom moo oote pour ñu ñëw waaw léegi affaire bi mu ngi nii bidon yi yëpp si lan ko tànk fii caare waaw agent bi moo fi nekk soo ba léegi di ko surveiller affaire bi pour Tidiane Ba waaw un agent léegi nag bidon yi si lan ko tànk si géej agent Sagam la nag ku baax la amul benn problème wax dëgg yàlla waaw léegi nag ñu ngi tëj kii bi dem o gars yi pour ñu mën a ñëw régler loolu